mbokk yi ginnaaw bu ma leen nuyoo di leen dalal jàmm information bi la record xëy titré moo di Aliou Cissé dafa bëgg démissionner. Aliou Cissé def na juróom-ñaari at ci bopp équipe nationale bu Sénégal yàggul dara mu signé contrat de 2 ans. Aliou Cissé amal na ay performance yu am solo bañ ko falee ci bopp équipe nationale bu Sénégal ba léegi moom mooy coach bu njëkk yóbbu Sénégal ñaari yoon final coupe d'Afrique jël ko benn yoon ñaari yoon qualification coupe du monde. tey jii bu ñu demee ba équipe nationale bu Sénégal nekk première en Afrique ci classement FIFA ci di toll ñeenti at mu nekk record lu kenn mës a def wala mu intégré top 20 bu classement mondial. Aliou Cissé amal na ci liggéey bu am solo lu benn coach mës a def ci bopp équipe nationale bu Sénégal.